kon tabarakallahu ni ma la ko waxee noonu Moussa ngoog léegi nag yonentu yàlla Moussa tànn na nitam ña lu mat juróom-ñaar fukki nit bañ demee ñi dégg Moussa ma ngay tontu yàlla di ko waxee ca niir wa ñu ne ko fekk li ngay dégg dégguñ ko ak li ngay gis gisuñ ko duñ la mën a gëmal wax na la ko yàlla xaaj ci ñoom ñu dee Moussa ne ko yow yàlla atuhlikuna bima fa'ala sufahaa'u minna in hiya illa fitnatuka yow yàlla bu ma jàppee sama nit ñu dese ñii li ñuy def mënoon ngaa leen rey avant lii kon nag ci la ñaanaat yàlla dekkil leen tabaarakallaahu mu door a ñibbeeg ñoom nag ba seen waxtu dee ñu door a jot dañoo wax lu rëy ku wax lu rëy yàlla teg la lu rëy gis yàlla lu rëy la arina laa jëhrata ànd ak yaa ngi tilim sa dara maanaam laa du xol du xel du jikko dara baaxul ci yow nga ne damaa bëgg a gis yàlla su boobaa loolu day nekk lu jafe borom ruuxul bayaan wax na ne yàlla juróom-ñaari yëf a tax mënuñ koo gis ci àdduna bi ci njëkk maanaam cofeel ak dégg muy cofeel ak kumpa moo ëpp doole cofeel ak jàkkaarloo maanaam booy dégg nit ki wala ngay dégg dara ba sopp ko toujours sa cofeel day gën di continuer di gën di rëy ndax loo ko teg rek comme gisa boo ko loo ko teg day wax ne man daa yaakaar naa lii ma teg ko sa ëpp na ko waaye nag li nga sopp lu mu rëy rëy ba nga bëgg ko bis boo demee ba jàkkaarloog moom rek boo amul sens sa cofeel wàññeeku ci moom looy gis rek bu yàggee maanaam dootoo ko soppati mu ne na su fekkoon ne yàlla dañ ko gis fi ci àdduna toujours di gis yàlla loolu day waral suñu cofeel wàññeeku ci yàlla waaye nag maanaam fàddu gi nga xam ne moom lañ ko fàddu moo waral suñu cofeel ak suñu ngëm day gën a rëy ci moom ndax luñ ko teg rek day jàpp ne ëpp na ko moo taxoon tey boo toogoon benn waaye ne la waa man de yaa ngi ma doon wax sa problème mu ngénte bi waaye nag gënal naa la xar am xar gënal naa la kuy rek yem ci danga ko sant gërëm ko parce que gisa boo kuy ma yaa ngi foo ne ponkal bu kuy la waaye bis boo demee ba nga xam ne ndég mu ñëw nekk asi mbote da nga wax ne man kat kuy laa tegoon ponkal waaye kat ni ma ko tegee woon ak li ma yónnee du benn sa cofeel day wàññeeku kon loo gëm sopp ko te gisoo ko moo ëpp doole loo gëm sopp ko te gis ko ndax loo ko gën di gisee day gën di wàññeeku muy benn ñaareel bi àdduna kër ak sàkku dund la ku dund ku liggéeyul di kër yi doo mën a taxawee kër ndax dafa def àdduna muy kër ak dund te gis yàlla neex lool mu ne nag su fekkoon ne gis yàlla ci àdduna dafa nekkoon lu mën a ne nit ñi dañuy soxlawoo gis yàlla neexaay ga ba maanaam kenn dutul liggéeyati ba mujj nag dee ci xiif yàlla bànni jàkkaarloog jëmmam ja na mu neexee te àdduna nekk kër ak dund li ko noonu tey dañuy nekk ca loola ba far dootuñ liggéeyati far dootuñ nelawati ba far nag dee far bi ci tegu mu ne yàlla dafa dogal deful ne bët a koy mën a gis dafa dogal ne bët mënu koo gis basiiratu moo koy gis ndax basiiratu boobu di ko gis ci lay malaaka yi di mën a ñeexee jullit ñi nga xam ne seen basiiratu sell na waaye yàlla bët mënu koo gis imaamu Maalik dañ ko laajee dafa ne doomu aadama ci àdduna dañ ko monteel bët buy jeex mu nekk ci kër guy jeex yàlla nag yore jëmm ju dul jeex àllaaxira nekk kër bu dul jeex su boobaa nag kon bis bu ñu duggee aljana ñu monteel ñu bët bu dul jeex ñu nekk ci kër bu dul jeex ci la ñu door a mën a jàkkaarloo bët bu dul jeex jëmm ju dul jeex moo tax alquran saxal na ne àllaaxira dañ fa gis yàlla wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira waxaa na fa ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada boobu moo gis yàlla kon àdduna maanaam yàlla basar du ko gis basiratu moo koy gis bi ki tegu juróom-benneel bi mu ne su fekkoon ne dafa nekkoon lu ñuy gis ci àdduna dafay nekk lu ñuy nattale ne temps la nii la toll nii la te loolu nag dafa jomb ci yàlla mënta nekk ndax loo gis la mën ko ko nattale maa nga xayma ne nii la toll nii la mel juróom-ñaareel ba nag kër gii ñu nekk muy àdduna dafa nekk kër ak fiir maanaam kenn ku ne rek ca la nga ne yaa ngi koy fiire gisoo wujj yaa ngi fiirante doomi soxna yaa ngi fiirante taalibe yaa ngi fiirante ci seen i sëriñ ñooy liggéey tamit ñu ngay concurrence di fiirante ci seen i liggéey noonu tamit li konoon tey fekkoon na da nga gis yàlla fii da nga gis ku taxaw fiire moromam ne ah ndeke man li ma gis diwam koy gis da nga bëggoon yow rek nga gis ko doo bëgg keneen gis ko fiir googa moo la jàpp far ba nga far dee bu ñu yeggee àllaaxira nag yëpp dafay dàq
kon maanaam yàlla basiratu moo ko gis mais basar du ko gis moo tax bañ a arina laa jëratan yàlla ne wax ngeen lu rëy de ku wax lu rëy nag ma teg la lu rëy teg ci ñoom ak xaacu ci jibril ñoom ñëpp ñu dee mu tofal ca xéewal ya ne waxalal naa keral nañ alaykum ci yéen alxamaama niir wa ansal naa ñi wàccee alaykum ngir yéen almanna mannu wa salwa ak salwa bii dafa niru nàkk ak naar bii niru coker bu ñu wàjj ñu ne ku loo lekk leen min tayyibaati maa ci way tey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko yéen nag ngeen di ko denc di ci dencal seeni doom ba ma xëy xañ leen ko waaye wa maa zalamuunaa tooñu leen ñu walaakin li fi nekk kaanoo nekkoon nañ yarta mën a di tooñ anfusahum seen bopp de man seen tooñ gi mënul maa wàññi dara mënu leen maa tooñ xisa la junj mooy juróom-ñaari li xéewal ga xam nga li yàlla bind yahud muy juif moo ci gën a ragal seen làmmiñ ñu rëy na waaye ñu ragal lañ yàlla dafa leen a boole woon ak Muusa ak Haaruna ne dem leen ngeen xeexi ak jabaabira te ya nekk Quds ñu dem yëg ne ñooñu ay ponkal lañ ñu ne Muusa booy xeexi demal nga xeexi yaag sa mag ji wala booy xeexi demal nga xeexi yaag sa borom bi la yónni waaye ñun inna haahunaa qaa'iduun fadhhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahunaa qaa'iduun Maa'ida ne ko demal nga xeexi yaag sa mag ji wala sa rakk ji waaye ñun fii duñ fi ba dépendance léegi nag fekk booba yegg nañ ci aw xuru ñu tuddee tiigu xuru wa mu ngi nekk fukki farsaq ak ñaar léegi nag yàlla sadd ki ñoom tàngoor bu tar ak xiif bu jéggi dayo guddi rek la ñu ni mën a leer waaye bëccëg bi ñu nekk ci ay kii tàngooru jant ba jàpp leen ñu commencé métti doo métti lool yàlla ne leen dama leen sant ngeen xeex tey ma teg leen ngeen bañ tey ma teg leen mbugal mu gën a métti xeex sadd ki ñoom xiif sadd ki ñoom tàngoor sadd ki ñoom ay jafe-jafe ku ci xëy tamit dox ba ngoon jot fi nga xëyee woon ngay déparaate boo xëyee tamit ngoon ba jàpp na ngaa ci nekk fi nga xëyoon ngay nekk benn diggante rek lañ nekk maanaam kii ci gëlëm ci diiram ñeent fukki at arbaina sana yatihuuna fil ard ñeent fukki at yoo xam ne dañuy gëlëm ci suuf léegi nag ci biir nag mbugal mu métti moom yàlla defal nañ ci ay xéewal ñaari xéewal nga mooy diiram ñeent fukki at nag amul joxe dépense yàlla wàccee ci ñoom saa yu ñu bëggee lekk rek njanaaw lu ñu wàcc ba mu ñor taxaw seen kanam muy yàq bu ñu lekkee ba pare rek boisson bi taxaw ñu naan waaw diiram ñeent fukki at borom kër yi ko ne leen ñeent fukki at ba joxe dépense yaakaar naa nga sant ñaari fan sax koo ko jëlee këram mu sant la ñun nag ñeent fukki at amul joxe dépense waaye ànd ak loolu tamit amul fay courant ñu ngi am ci leer nekk ci waaye fayu courant dara waaye gëneen xéewal ga tamit yàlla keral leen benn niir wu leen tiim tàngoor wu métti wa mujj de dàqu ñu nekk ci ab sedd climatiseur yi di upp te duñ fay dara diiram ñeent fukki at waaye nag teg na leen mbugalam sadd leen ñeent fukki at yoo xam ne dañoo gëlëm teqali ko seen njaboot di dox rek di wër ñeent fukki at léegi nag xéewal googu di manoog salwaa ñu ne leen dee leen lekk waaye amul denc ñenn ñi ak base la jàpp leen ñu koy denc duñ ko dencee nag tax xéewal ga dagg moo tax denc tamit baaxul lekk kenn du ko denc bu jotee rek tegal ñëpp lekk ba suur gis nga yàlla ku baax la boo bi mu yëgee ne lekk tey bu fekkoon ne defut ko nam ca def dana bëri ñu koy denc ay fan ñi di ko denc ay weer waaye yàlla xam na fu dëgg day ni lekk bu xasee ñor nañ ko lekk boo ko lekkut tamit jamono ji lekk ko mooy mu forox ñu sànni bu ko biir lekkut tamit jamono ji ngelaw li ñëw lekk ko mu forox waaye bu fekkoon lekk duwul luy forox kon ñu bëree bëri tabaarkàlla dañuy gën di denc seen lekk yi dugal ci frigidaire rek jimee fu kenn xam moo tax mu ne waxalal naa keral nañ aleykum ngir yéen alxamaama niir wa ansal naa ñi wàccee aleykum ci yéen almanna mann wa salwa ak salwa kii dafay xaw a mel ni ak lem bu ñuy naan bii mel ni janaaw lu ñu wàjj moo tax ñenn ñi daan ko firee almanna taranjiina wa salwa ak tayru samaani yi bu yi yëpp wàccee ñu ne kuloo lekk leen min tayyibaati maa ci way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko waaye wa maa zalamuunaa tooñu leen ñu walaakin li fi nekk kaanoo nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp ci téye gi ñu téye ñam wa te ñu waxoon leen lekk leen ba suur waaye bu kenn denc
buur bu toll ni yàlla ba mu leen saddee ngëlmane ci diirab ñeent fukki at yooyu ci aw xuur wu nekk diggante Misra ak Qudsu nga xam ne fukk la ak ñaar ci ay farsaq ñi àndoon ak yonentu yàlla Muusa pour ñu waroon a dem ngir xeexi ba ñu ñëwee ba ci place boobu rek ñu ne yow Muusa demal yaag sa borom wala demal yaag sa mag ji Haaruna ngeen xeexi waaye ñun de fii la ñuy toog fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduuna comme ni ma la ko waxee woon ci gannaaw léegi nag Muusa wax ñi bañ ci la yàlla nag sa dëngal ma ne ci ñoom diiram ñeent fukki at fu ñu xëyee rek dox bu ngoonee foofu la ñuy xemaat foofu la ñu dooreewaat fu ñu xëyee woon la ñu gontee fa ñu gontee foofu la ñu maanaam xëyeewaat léegi nag ñoom matoon nañ juróom benn téeméeri junne waaye bañ ñëwee ba ci diggante boobu rek ñu ne dootuñ jamati ci xuur woowu nekk diggante Misra tabaarakallaahu ak maanaam Qudsu nga xam ne ci Shaam la léegi nag ci biir ngëlmane googu di am mbugal yàlla defal na leen ci ñaari xéewal ga mooy keral na leen ci aw niir wa leen tiim ba yëgatuñ tàngoor te tàngoor mi ngi leen doon xaw a rey njëkk loola ñaareel bi jox na leen xéewal ci ñàkk joxe dépense ñeent fukki at amul góor guy joxe ba dépense yàlla la gàddu say doom gàddu say sët gàddu say surga yaakaar naa góori Ndakaaru yi koo waxoon ne ko bàyyil ma yoreel la kër sa kër gi ñaari fan su ma noon a fekki sax dana fekki waxuma la ñeent fukki at doo fay courant doo fay ndox doo fay téléphone tabaarakallaahu tamit doo joxe dépense te borom kër yi Ndakaaru yi ak borom kër yi may déglu ñu bari nekk ci yeneen i réew ñeenti es yi rek moo leen di bëgg ray es bu njëkk bi mooy facture Senelec facture Sonatel facture Sones ak saako ceeb ñeenti ñii lañuy daw soo demee ba foo ne yaa ngi ci bii rek ñu ne la bii taxawaat na moo waral sax xukamaa yi dañuy wax ne doomu aadama bu texee te nekk borom kër bu génnee àdduna la muy njëkk a def bañ dugal ko ci bàmmeelam mooy sant yàlla comme dépense wàcc na ma ngir métti ga ba dem na tey ñu bari lekk ci ceebab jàmbur ci la ñuy gën a xiir ci lekk ci seen ab ceeb ngir rek bi maanaa naqaru joxe ga ak métit wa ñii nag yàlla gàddu leen ñeent fukki at amul joxe dépense ca biir ngëlmane googa ca la yonentu yàlla Haaruna génn àdduna moo njëkk génn àdduna Muusa am xat li lay xamal yahuud yi ñu bon lañ bu commencé ayibal Muusa ne ko yaa ko rey bëgg giñ ko bëgg rek moo tax nga fiire ko ba rey ko Muusa ànd ak ñenn ca ñoom fëgg bàmmeelam ba gannaaw ba mu ko ñaanee yàlla Haaruna tekki mu laaj ko ndax maa la rey mu ne ko déedéet sama waxtu dee moo jot rek yàlla nag mën na lu ëpp loola ndax yonentu yàlla Isaa daana dekkil aw nit te Muusa ko gën a foor ci yàlla léegi nag ci lii lañ nekk boo demee ci tafsiru Balaaji Amut Demba wax na ne maanaam xéewal ga muy dépense ba bu set daana ñëw ba mooy bisab samedi rek la daanoon ñëw ak àjjuma waaye ñu ne leen nag bu leen denc dañu dencee rek ci la yàlla nag ak xéewal ga moo tax mu ne tooñuñ ñu waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp ci denc gañ ko doon denc moo waral man tamit ma jàllar bi ko maanaam yëg a xéewal ga moo tax bu la yàlla joxatee xéewal na nga ko séddoo dañuy wax ne wërsëg milliard la yàlla jël def ko ci mbagg jël ay million def ko ci concu def ay junne ci sa ténk soo joxee junne yi rek millions ya wàcc nga joxe millions ya rek milliards ya wàcc waaye fekk yaa ngi téye lale lee du mën a ñëw moo tax mu ne wa anzalna wàccee nañ alaykum ci yéen ca ngël ma nekk almanna mann muy taranjiina wa salwa ak salwa ñu ne kuloo lekk leen min tayyibaati maa ci way tey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko ñoom nag ñu commencé di ko denc xéewal ga dog yàlla ne wa maa zalamuunaa tooñu ñu ci denc gañ ko doon denc walaakin li fi nekk kaanoo nekkoon na yata mën a di tooñ anfusahum seen bopp wa ba tey fàttalikul bon biñ ma fayee bi ma leen defalee xéewal iz qulnaa ba ñu waxee ne leen
gannaaw bañ génnee ci ngël ma ndege ñu ne leen udxuluu dugg leen haadihi alqaryata bi la dëkk ba nag dañ ne Qudsu la ñi ne Ariha. Mujaahid dafa ne dëkk ba Qudsu la, Ibnu Abbas ne dëkk bañ leen duggaloo woon Ariha la. lu ci mun di am dëkk ba am na juróom-ñaari buntu ñu duggalee leen woon ci buntu bu mag ba te buñ cay dugg nañuy sujjóotab lunku toroxlul yàlla ànd ak di ko ñaan mu sippi leen seeni bàkkaar. ñoom ñiy watat seen njëkkeekaay yi yemuñ ca jàllal bi ko tamit di ñaan yàlla mu may leen ay saakoy dugub ba ki saakoy ceeb au lieu que xittatun ñu ne xintatun. moo nekk ci Buxaari yu moo tax ñu ne leen udxuluu dugg leen haadihi alqaryata bi la dëkk fa kuloo ngeen lekk minhaa ca dëkk ba minhaa ca teewali dëkk ba haysu shi'tum fa leen neex ragadan muy aji naat xataluñ leen ci dara. waaye wadxuluu na ngeen duggee albaaba buntab dëkk ba sujjadan mbir mu ngeen di way sujjóotab lunku. ñoom nag ñi def safaan ba bañ demee ñiy diri seen njëkkeekaay yi waqooloo wax leen bu ngeen di dugg ne suñ bëgg-bëgg ak suñu laaj mooy xittatun si peeku bàkkaar. suñ bàkkaar yu bari lañ yàlla dañuy ñaan yàlla sippil ñu ko. su ngeen waxee lii def lii naxfir danañu jéggal lakum ñeexal leen xataayaakum seeni ñaawteef wa sanazid danañu dollil muhsiniina way rafetalee ci ak topp. bon tax nag fa baddala watteena la dina ña nga xam ne xala moo tooñ nañ ca ñoom xawlan wax gayra la si judut ja nga xam ne xiila waxeef na lahum ñeexal leen au lieu que ñu nekk fan xittatun ñu ne xintatun maanaam fi sha'ratin. léegi nag fa ansalna wàccee nañ àlla sina ci nga xam ne xala moo tooñ nañ ñu wàccee ca maanaam azaban maanaam gisan mbugal te mooy peste feebaru peste lañ wàccee ci ñoom ñiy dee rek benn bis dina dee lu mat juróom-ñaar fukki bakkan di dee ndax kat dañoo wuute ndigalal yàlla gannaaw ba mu leen defalee xéewal. feebaru peste boo xam ne samaay mi ngi bàyyi ko ci asamaan bi maa kaanoo ci sababu loo xam ne nekkoon nañ yaf sa na di ko gën a topp moo waral tamit yàlla sadd ki ñoom feebar. looloo waraloon yonent bi daana wax ne ak mooy bu bëree ci kaw suuf ci nit rek maanaam bokk na ci li leen yàlla bugalee maanaam mu sadd leen feebar boo xam ne duñ ko mën a faj. loolu yegg nañ ci jamono ji feebar bu ne mi ngi dal aw nit te li ci ëpp xamuñ li koy faj. li ko waral nag kuy lekk loo xam foog nga feebar loo xam parce que dañuy lekk xamuñ ci dara dañuy defar rek ba mu baax mu neex ci bi nga koy lekk waaye xamoo ndax baax naan déet. su ko defee nag ñoom tamit moo tax yàlla sax dañeen feebar ñiy dee rek juróom-ñaar fukki junne nit dee ca. aaya bi mu bëgg cee toxal ba leen xisa la ci xéewal yi mu leen defal ndax ba ñu nekkee ci biir ngël ma néeg dañoo maroon soxla nañ tamit ndox mu ñu naan ba ñu maree ñu ñëw ci yonentu yàlla Muusa li ko waral ñoom dañoo sori yàlla ba buñ soxlaa xorom sax ci seen yonentu ba la ñuy dem buñ soxlaa dugub seen yonentu ba la ñuy dem buñ soxlaa ceeb seen yonentu ba la ñuy dem buñ soxlaa ndox ci seen yonentu ba la ñuy dem. xeetu Seydunaa Muhammad jege yàlla bu dee ni lépp luñ soxla dañ koy laaj yàlla saa ñu laaj ko seen yonantu ba. léegi nag moo tax yàlla wax xeetu yonantu bi ne wasalullaha min fadlihi. xeetu Moussa wi nag moom lu ñu soxla rek dañuy dem ci Moussa pour mu laajal leen ko parce que ñoom dañoo sox yàlla. moo tax tamit gis nga ko xeetu yonantu bi rek la yàlla ne ko yow daal li jëntil seen bi dem àllaaxira na nga leen jéggalul yàlla seen bàkkaar yi wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. ñu déggee ci na kon nag am nañu njortu rafet na suñ bàkkaar yi comme yonantu bi ñu koy jéggalul yàlla danañu ko jéggal. comme nit yi Moussa ña ba ñu soxlaa ndox Moussa lañ ko waxoon yàlla jox leen ndox te yonantoo gën a yell Moussa ci yàlla kon tamit ñun bu ñu xeggee foofa danañu jéggal suñu bàkkaar yi bopp. moo tax mu ne wa fàttalikul idh istasqa ba nàndalee dafa tëgg gi dafa gàcca Moussa ban sàkkoon nàndal li xaw mee ñeel nitam ñu fekk ña nga maat ca ngël ma ne fa qul naa ñu ne ko idrib na nga dóor bi asaaka sa xet wii nga xam ne fukki xasabu la tolloog sa taxawaay bi na nga ko dóor alxajira ci doj wi nga xam ne dafa nekk murabbax nekk lu carré nekk ñeenti koñ bu ci nekk am ñetti bëti ndox ñetti bët. léegi nag mu ne ko jëlal sa xet wi nga xam ne yaa ngi koo
jëlee woon ci yonantu yàlla Shuayb mu nekk lu ñu donnoo ca aadama ba mu xegsi ci yow ak doj wi nga xam ne bala yëwoon yi ayibal naan danga amee jàngoroy kanam benn bis ngay sangu rek jël sa yére teg ko ci doj wi doj wa naaw ak sa yére yi di daw nga topp ko naan ko saw bi xajaru saw bi yow doj wi sànni ma sama yére yi léegi nag ba yëwoon ya xam ne lañ la doon ayibal am moo tax yàlla ne fa barra'ahu llaahu mimma qaalu waaye fekk na wa kaana inda llaahi wajihan moo waral ñett ba ñeent ayibal nañ leen wax leen lu ñaaw yàlla setal leen yonentu yàlla Iisaa ayibal nañ ko ne dafa juddu ci lu duhut yoon yàlla setalee ko ci làmmeñam ne inni abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alni nabiyyan wa ja'alni mubaarakan aynama kuntu léegi tamit yonentu yàlla Muusaa ayibal nañ ko ci ne dafa amee feebar bu kanam ba tax na du nangoo sangu woon ndoor ak ñoom ndax ñoom dañoo bonoon bañ bu ñuy sangu ñëppay sangoo ndoor kenn ku ne di xool sa awraay moom Muusaa nag nangu wutoon loola ñu ne dafa amee ayibu kanam yàlla setal na ko ci fa baraahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan yonentu yàlla Yuusufa ayibaloon nañ ko yàq ab jaram ci jigéen muy Zalixa yàlla setalee ko ci xale bu ndaw bu nekk ci berceau toll ci nàmp wax ne déedéet amul de moom la alquran ne wa shahida shahidun min ahliha ba tey sayyidatuna Aïcha tuumaaloon nañ ko ak ak genn góor gu ñu tuddee Safwaan yàlla wàccee ci suratu Nuur fukki aaya ak juróom benn setal ko ne lañ koy ayibal dara amut moo tax tamit Muusaa mi yàllaa ko setal léegi nag mu ne ko jëlal sa doj woowu nga dóor ci xet wi su boobaa rek fan fajarat dana ball na minu ci moom isnata ashara fukk ak ñaar ay nan ci sewnde su boobaa nag xad alima xam na kullu unaasin képp ci nit te mooy famille mashrabahum seen naan waay de fukki giir ak ñaar ñoo la topp kon fukki sewnde ak ñaar bu ko defee ni fukki robinet ak ñaar robinet bu nekk ak maanaam giir ak boppam yàlla ne leen kulloo lekk leen washraboo ngeen naan min rizqillaahi ci wërsëgu yàlla yi wala taxasaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidina mbir mu ngeen woy jéggi dayoo ci yàq xaalul mu akkat la kon gis nga ko Muusaa ngoog xetam waa ngoog ed woowu moom la ko yàlla laajoon ne ko maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu bihaa alaa ganami bu ñu demee ba ci suuratu Taaha danañ gën a farañ fànce xen waat la ca aju nga xam ne moom la daan ànd ak moo taxawaayam ba ñoo xemoon bokk na ci bagage yi nga xam ne ci aljana la bàyyeekoo comme ni fa jaaroom yonentu yàlla Suleymaan ba bàyyeekoo na aljana léegi nag bàyyi na loola ak mbaa dana jàppaan leen ñu taxawati wax Muusaa ne ko yow Muusaa bët bu set yàpp ak boisson sàppi nañu mbaa daloo lañ liñ bëgg mooy nga indil ñu naaje ak maanaam comme kombar ak laaj ak xeeti fruits yooyu ak xeeti ñam yi nga xam ne dañ koy bay ci suuf li ko waraloon nag fa ñu nekkoon moo leen sàppi muy ngël ma négal te la ñuy sàkku amul foofa kon bu ñu leen ko bëggee jox foog ñu génnee leen fa nekk génne leen foofa yóbbu leen fa am moo tax mu ne wa fàttalikul id qultum ba ngeen waxee ne ko yaa Muusaa hee yow Muusaa lan nasbira muñtin mënuñoo sax di muñ ala taamin ci benn xeetu ñam ala taamin ci xeeti ñam waahidin bay benn muy man noog salwaa rek ba du set yàpp ak boisson sàppi nañu ak ndoxu keneen bi ñu balalal ci sa maanaam xeer wi sàppi nañu fa doxo ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sax yuxruj mu génnee lanaa ñeexal ñu lëf loo xam ne mi maa tumbit loo xam ne dana saxal ko al ardu suuf min baqliha ci laala moom polloxi suuf la mooy lépp lu ñuy gas maanaam te muy ne am ren ci biir ñaam bi dugg na pataas ak li ci aju yëpp dugg na wa qisaa'iha ak komkombar ya mooy lépp luy law te amul peer lu mel ni naajeeg maanaam yomba xaala yépp dugg na wa foomiha ak i maanaam laajam bëgg nañ tamit nga jox ñu maanaam xeetu ñam muy laaj ndax arab dañuy wax dañuy jël faa di ko remplacer saa ndax dañoo bokk fu ñuy génnee moo tax mën nga wax suum la ñu tuddee laaj waaye tamit mën nañ ko wax fuumu kon andil ñu ko
wa adasiha ak adasiha wa basaliha ak bi maanaa soblee andil ñu xeetu adas xeet la ci xeeti sëb yi boo demee ci réew yi naar yi danañ la ko wan adas ak basal muy soble yii lañ soxla waaye nag yàpp ak soow rek ak maanaam boisson be ndoxu kereen bi sàpp nañ baagaloo lañ léegi nag Moussa yéemu xaala Moussa ne leen atastabdiluuna ndax da ngeen di wattee alladi la nga xam ne woo moom addinaa moo gën a suufee addinaa moo gën a xeebu bi la ci la nga xam ne woo moom xayrun moo gën a tedd te gën a foor kan la ñuy tegal yàpp ak la ca aju ngay dem di laaji ay yomba comme kombara la sëb beeg yu kenn xamut ñu ne ko loolu moo ñu neex li lañ bëgg fekk nag place ba xat ak ñoom rek ngël ma ne nga yàgg na ñeent fukki at ñi bëgg nag génn ñi laaj lu fa amut ngir ñu mën leen a génne yóbbu leen fa mu am yàlla ne leen kon nag li ngeen di laaj amut fii kaay leen ma wax leen fi mu am ihbitoo wàcc leen misran dëkk ci dëkk yu mag yi fa inna lakum naka aji nekk la ñaan leen maa saaltum li ngeen fay laaj waaye nag bañ ko defee wa duribat sa def na alayhim ci seen kaw azillatu toroxtaane wal maskaratu ak ñàkk wa baawoo ñu dellu bi xadabin ci sànji mi ne laay bu bàyyi koo ci yàlla daalika boo gisee nag sànji gaa li yàlla sant ci seen kaw bi annoom isaw bu naka ñoom kaanoon nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayatillaahi ci kawteefu yàlla yi wa yaqtuluuna ñu daan rey nabiyyiina yonantu yàlla yi Zakariya ak Yaxya ñoo leen rey nañ lu mat juróom-ñaar fukki yonantu bi xayril xaqi ci lu duhut dëgg ab yonantu sax kenn mënu koo rey ci dëgg waaye loo xam ne duhut dëgg ci ñoom xam nañu sax duhut dëgg ci ñoom zalika loolu nag boo ko gisee bi ma asaw ci sababu seen ak mooy te wakaanoon nekkoon nañ yaataduna daan jalgati li nga xam ne moo leen dagan jëm ci li nga xam ne lu xaraam la daan jalgati tamit jéggi dayoo ci ak mooy kon gis nga ko lii moo doon seen jikko moo waral saa yu la yàlla joxe li gën nga bàyyi ko fa di wuti liñ gën moo xam kim la jox muy li gën sab yonantu la wala yàlla jox la sëriñ bu gën bu baax am wilaaya nga bàyyi ko fa di uti keneen su boobaa am yàppar mu tekkiwu dara mu not la yàllay boole mu jëmee ci tàggat la def boppam tabaarakallaahu muy mbëtt soppi la gunóor di la dundee nga nekk ci ak moom ba ngeen xëy yéen ñëpp dem safara moo waral bu la yàlla joxee li gën téye ko bu baax a baax ay boo ko sàgganee rek ñetti taxaw ci sa kanam mooy toroxtaane loo bëri la ku la gis yërëm la ñaareel bi moo tax mun a zillatu ba ci tegu tamit mooy maskanatu mooy ak ñàkk parce que da ngay mujj ñàkk torox ba ca gën a métti nag mooy dellu ci sànjam yàlla moo tax lu la yàlla joxati muy lu gën téyel bu baax bu moo xam président la ab ministre la gouverneur la nga xam ne kii ku baax la téye ko tey wax laa lu tax mu sax fa waaye boo fa bàyyee ko ne ñun daal léegi daal soppi lañ bëgg changement lañ bëgg nangam ak nangam soo moytuwul de lu gën a yées rek mooy ñëw te yaakaar naa li may wax ñi may déglu ñu bari xam nañ ci lu bëree bëri ñun Sénégal yi dund nañ ko kon bu la yàlla joxatee li gën téyel bu baax a baax boo ko sàgganee rek musiba ñoom tamit rey nañ yonantu yu bëri li ñu rey ci ay yonantu mën na juróom-ñaar fukki yonantu ku mel ni yonantu yàlla Zakariya dañ koo rey Yaxya dañ koo rey kii dañ koo dàqee mu dimba jub garab ba ubbee ko rek mu dugg ci garab bi ñu siisoo garab bi def ko ñaari xar ñoom ñu bon lañ waaye yonantu boo dégg ci ñu ne dañ koo rey rek yonantu boobu diggaluñ ko xeex waaye bépp yonantu bu yàlla digal xeex yàlla lay xeexle yàlla comme xeexle nag kenn mënu laa rey moo tax mu wax ci alquran ne inna la nansuru rusulana ñun yàlla ñoo dimbale suñu yonantu bàyyi na aaya booba mi ngi waxaat ba tey ne inna lazina ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ muy benn kuréel di njaboot ak yàlla gexem ci loxo wala lazina ñi nga xam ne haadoo yahootu nañ wa nasaara ak nasaraan ya muy njaboot ak ñaareel gi hëpp loxo wa saayibiina ak saayibiina yi ñu ne ab kuréel lañ bu xàccee ci diine yahoot ak ci nasaraan dem di jaamu ay biddiw ñenn ngeen aw kuréel lañ boo xam ne dañuy woote ne saabi yi mi doomi siisa dañoo nekk ci diineem waaye ku mu ci ñii man amana ku ci gëm billaahi ci yàlla wala yow nag bis aaxiri bu mujj ba ci jamonoy suñu yonantu bi ku ci gëm yàlla gëm yonantu bi bàyyi ko ci yahood wala ci nasaraan wala ci saabiina yi wa amila mu jëf saalihan farataaki naafila te mooy jëfandikoo sharia bi yonantu yàlla muhammad bi fa lahum ñaan na leen ajruhum seen payoor inda rabbihim fa seen borom wala xawfun den ragal alayhim di leen war wala hum den ñoom tamit yaxsanoon ñuy tiit ëllëg ci àllaaxira de kon nag ba ma yónnee yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba may àdduna tukki ku
ku fi bàyyi diine yahuud bàyyi fi nasaraan bàyyi fi yeneen xeeti kuréel yi fi nekk yépp gëm yàlla gëm yonent bi di pratique charia rek mucc nga waaye loo man di nekk di ko pratique tuddee ko diine te du diine l'islam yàlla nee na digaluma la ko soo deexee tamit ma la ko fay génn diine rek ci laa gàddul nga ca nekk payoor muy l'islam inna diina indallahi l'islam ñi ci des yépp nag nit ñee ci nekk di wax rek bëgg di rafetal naan gënoog l'islam moo chrétien nangam génn diine fi ne muy l'islam li ci des yépp ay pexe la yoo xamee ne nii nga ca nekk ca kanam di ca dund waaye yàlla d'accord ko reconnaître ko tamit génn diine rek moo am mooy ci kaw suuf mooy l'islam ba yàlla yónnee yonent bi ba bay àdduna tukki lu waaye tënkooti lu dul l'islam ay caaxaan la du dara ba yàlla yónnee bul yonent bi nag diine yahud ak diine nasaraan seen langue ya maa ngi koy wax sax mooy ña tënku ko gannaaw yonentu yàlla Moussa ak yonentu yàlla Isa ñi ñu leen tuddee nasaraan ñu leen tuddee ay yahud valable la waaye keroog ba yonent bi ñëwee ñu yónni ko rek keroog la yàlla nag dindi décret booba valable tut xam nga bëri na fi ay décret yoo xam ne bi fi Abdou Diouf nekkee valable la mais bi Abdoulaye Wade ñëwee dina ne décret kon valable tut kon tamit ñooña valable nañ njëkk yonentu yàlla Muhammad di ñëw waaye ba mu ñëwee bay àdduna tukki benn diine valable l'islam rek mu tofal ca tamit waa fàttalikul id axas naa ba ñu jàppee miisaaxakum seen kóllëre pour ngeen war a jëfandikoo tawreet ak la ca nekk war a fax naa ñu yëkkati fawqakum mu tiim leen ak tuura doj wax dañ leen a indiloon tawreet ñu xool ko ne li ci nekk ci ay ndigleeg tere yépp ñun mënuñ koo bàyyi yàlla hebal malaaka ci malaaka yi rek mu guddi maanaam doj ci doj yi rek tiimale leen ko léegi nag di leen wax ne xusoo jàpp leen maa aataynaakum liñ leen jox bi quwwatin ci force bi quwwatin ci farlu bi quwwatin ci jëfee li ci nekk waskuroo jàngatal leen maa fii li ci nekk la'allakum mastale yéen tattaquuna ngeen teet safara tattaquuna ngeen teet ak mooy yàlla su ma gannaaw si nga tawallaytum dëddu ngeen min ba'di zaalika gannaaw kóllëre gu dëgër googu ma joxoon leen fa lawlaa fadlullaahi bu taxutoon a ngëneel ak yàlla alaykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem ci tuut nangu seen ak tuub ak yéexe seen ak mbugal la kuntum kenn ngeen mujj minal xaasiriina bokk ci ñu xal ku ña de kon gis nga ñoom ni bon nag ba leen yàlla joxee tawreet dañ ko bañoon a jël yàlla jigal malaaka bu guddi doj rek tiimale leen ko ne leen jël leen ko ñu sujjootee benn côté ba léegi sax noonu la ñu sujjootee jël seen benn bët ba di ko sànni ca kaw di xool doj wa jël benn bët ba mu féetee suuf ñu ne jël leen téere bi ngeen di ko jëfandikoo jàngatal li ci nekk lu ci ay ndigle ngeen def ko lu ciy tere tamit ngeen bàyyi ko waaye gis nga ko mujj nañ sànk nañ ko lépp lu leen ci arrangé ñu bàyyi ko ca lu leen ci arrangé wu tamit ñu soppi ko heure bu ne ñu ne nouveau nangam nouveau testament nouveau nangam téere yàlla xamul lu ndax ci nouveau la wàcc kon bu jëlatul nga cay jéem a defaat naan nouveau nangam ak nangam yooyu yëpp bu baxee nit rek la jamono ju nekk dafa ci valable yàlla lu muy wàccee du nekk luy tënku ci yenn jamono ju nekk rek boo ko posé rek mu mel ni jamono jooju rek moo ko tax a wàcc kon nag yow mi nga xam ne jamono jii ngay dund soo ko bëggee soppi ñeneen jamono yi ba ñëw ci lu ñuy dund bàyyi ko ca na melo ci yàlla mi nga xam ne moo xam jamono moo xam ñëpp indil jamono allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir aaya bi tafu ci mi ngi ciy tegal mbugal mu rëy mi ngi leen defoon nga xam ne ñoom la ko mos a def ba ba àdduna sosoo ba léegi te mooy soppi leen ay golo yàlla mos naa soppi nit golo aw nit lañu woon di ay yahood yu dëkkoon ci aw xuur wu ñu tuddee aylatu mi ngi ci diggante misra ak madinatul munawwara ca tefesu géej ga madina nag la gën a jege soriwul noonu ñoom dañoo këréréri woon këréréri baaxul dañoo laajoon ne yàlla kañ la commencé bind àdduna ñu ne dimanche kañ la pare ñu ne àjjuma gannaaw tisbaar gannaaw tàkkusaan ak timis ci la bind maam aadama moom la mujj bind moo tax da koo bind fekk lépp sotti na aadama ba muy ñëw géej pare na suuf pare na asamaan pare na gàncax gee la mu war a jëriñoo yépp pare na moom nag mu ñëw yàlla wan ko ne li ma doon bind yépp pare na dama ko bind pour yow nga jëriñoo ko moo tax ma jiital ko ci yow kon nag boo xamee sa bopp man yàlla maa la war a tax a jub waaye leneen lu dul yow nag yaa ko tax a jub mais nit nag réeree boppam leneen lu dul yàlla tax koo jub am fàtte yàlla waaye nit boo xamee boppam yàlla rek ko war a tax a jub moo tax nit a mujj ci li yàlla bind wane ne li ma doon bind lépp nit a tax mooy wal xaatimi limaa sabaqa léegi nag ñu ne samedi lu yàlla def ñu ne yàlla liggéeyul samedi bindu dara xëy di tax nag ñu ne yàlla kon dafa jël ñaari tànkam ya teglante ko ci samedi
ñun nag ñooy sha'bullahi al-muxtaar ndax nahnu abnaa'ullahi wa ahibba'uhu kon ñun dootuñu liggéey di samedi parce que ñun doomi yàlla na nattu leen te ñoom ay mool lañu woon bis yëpp jën du am ci diggante dimanche ba àjjuma samedi rek lay jën di am jën yi bëri lool te ñoom ay mool lañu woon bu jën doxul rek ñu torox gis nga yàlla saa yu namee alal aw xeet da koy tere dara ba pare bëri ko ci ay bëtam ba doo ko mën a ñàkk jën ya bëri dëkk ba def ñetti xaaj benn xaaj ba ne ñun rëbb wuñ te dañu leen tere képp ku fi rëbb ñooña bañ tere ga ñu gàddaay toxalu dem dëkk feneen bàyyi leen beneen xaaj ba ne ñun dañuy rëbb waaye rëbb mi nag du rëbb pexeel jën la ndax maanaam bu samedi jotee dañuy gas ay kaaw ci pegg tefes gi jën ya dugg ci bisab samedi bi buñ xaaree ba dimanche ñu rëbb xaaj ba ne leen bu leen rëbb jën yi ñu ne rëbbuñu dimanche lañ koy door a jël ñu ne leen kay gas pax ba jën dugg ca samedi dootul génn dimanche nga jël ko samedi nga ko rëbboon fexeel jën samedi kay rëbb ko dimanche mooy samedi nga ko rëbb rek beneen xaaj ba ne ñun daal rëbbuñu terewuñu waaye nag ñu ne yéen ay dëkk su ngeen ñu mayee tamit ñu jël waaye du ñu rëbb yàlla nag wàccee aaya ja mbugal leen ña nga xam ne ñoo doon rëbb seen waxambaane mu soppi leen golo seen bàyyi ak seen yaaya mu soppi leen ay mbaam xuux ànd ak ña nga xam ne ñoo dëkkoon ak ñoom te terewuñ leen ñi nga xam ne nag dañ leen a tere ba mujj jug gàddaay sori leen ñooña yàlla musal leen ñeneen terewutoon kon noppi yàlla noppi ci seen mbir waaye ñu ne nag la gën a wér noppi ga mbugal rek la mbugal na leen ndax fu ñuy defee lu kon nga mën koo tere noppi ca da nga caa d'accord waaye toog fii yore sa kër xale yi teg musique bi di fecc ñi woo ñenn ñi gaynde yi ñaan dañuy simboog yu kenn xamul nga may leen courant ñi wax nga ne xale yay fo rek li muy tekki ba nekkaatoon ndaw fo yaa da nga cee d'accord waaye boo taxawoon ne fii sama kër la kenn du fi fecc kenn du fi def nangam ak nangam su boobaa nag yow sa ñaan wàcc waaye fekk ñu ngi koy def ci koñ wala ci sa kër nga mën koo tere wuloo ko rek yaa nga koy def yéen a bokk bàkkaar man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhaaka ad'afu al-iman waaye na nangam ak nangam rek loolu yëfi caaxaan yàlla nag koy soppi leen ay kon ñoom nag lay wax si nii seeni mbir yàllaa ngi yónni woon ñoom yonent bu ñu tuddee Daawuda ñu nekkoon ci aw tuur bu ñu tuddee Aylatu moom lay wax si nii moo tax mu ne wa laqad alimtum wallaahi sa dëgg-dëgg xamoon ngeen laa mu xasam la alladina gaa yi nga xam ne i'tadaw dañoo jalgati woon minkum ci yéen fi sabti ci bisab samedi di rëbb jën ya te tere woon nañ leen ko léegi nag fa qul naa ñu wax lahum ñaar leen ne koonoo nekk leen xiradatan di golo xaasi ina yoo xam ne yu sori yërmande yàlla lañ xaasi ina yu sori maanaam bindab nit léegi nag xëy nañ ñoom ñëpp ñu nekk golo diiram ñetti fan ñu door a dee fa jaxal naa def nañ mbugal mooma nakaa la muy ak xalam ñeexal ñay dund seen gannaaw kenn bañ koo toggooti léegi li maa bay na day xaa ñeexal ña leen féetee kanam wa maa xalfaa ak ña leen féetee gannaaw def nañ ko ma waaye satal muy ak waare lil muttaqina ñeel way ragal yàlla ñu ndax ñoo ko mën a jariñoo man yàlla ma xëy rek ne nekk leen golo yàlla nag lu mu bëgg loola nekk rek loolu nekk rek amru tasqir la innama qawluna li shay'in idha aradnahu an yaqul lahu kun fa yakun yàlla ne lu ma nam mu nekk rek su ma ne ko nekkal rek mu nekk waxin la sax ci kaafam mu nekkun waaye bilaa kaafin wala ñu bu koy bëgg rek mu am léegi nag tubaab yi ci lañ demee di ayibal nit ñu ñuul ñi ne ba ñu seetee yax bi njëkk ñu seet ko dafa màcc ci yaxab golo ñu ne ko nit ci ñuul ñi fi jiitu bañ seetee seen yax ya dafa mel ne ci golo la jógee ko moo waral ñu ne nit ñu ñuul ñi ci golo lañ baxee ko loolu la tubaab bi dañu ayibal di ko bind seen livre yi seen doom yi di ko jàng moo tax tey ñay jàng suñuy histoire te ñëwuñu suñuy réew xam lan mooy suñuy jikko xam lan mooy suñuy aada ñooñu ci boppam dañuy xeeb Afrique xeeb nit ñu ñuul ñi ba luñ bëgg a gis sax nit ko ñuul duñ fi bëgg a sax tukki si waaye loolu lépp ay kàcc la nit mos ta nekk golo nit bàyyi ko wut ci golo golo bàyyi ko wut ci nit ñii rek la yàlla defal golo te ñetti fan lañ ci am dee ndax dara bu ko yàlla soppee lu wuteeg lam danoon mënta dund lu ëpp ñetti fan bu yàlla jëloon golo def ko nit mënta dund lu ëpp ñetti fan bu yàlla jëlee nit def ko mbaam xuux mënta dund lu ëpp ñetti fan moo waral bañ am ñetti fan rek lañ dee waaye ñoom ñu wax ne nag ñoom golo yooya ñoo meññ nit ñi loolu wax ju yàqu la ñaara ko yàq
su fekkoon ne golo yooyu ñoo meññ nit ñi kon léeg-léeg da nga gis nit ku wàccandiku salte ñàkk taxawaay ci boppam ba mujj soppeekuwaat golo yi nekkaat ca golo ya wala léeg-léeg nga gis ci golo yi golo boo xam ne dafa silwise fonk boppam nga koy sang di ko jox muy lekk ba mujj soppeeku nit waaye ba léegi kenn gisagul golo gu nekk nit kenn gisagul timi nit ku nekk golo kon day tekki ne ñooñu rek la xoon waaye loolu mus amut kon wax joo xam ne ju yàqu la waaye ñi ñoom yàlla def na leen golo ku xëy rek ngay sànnam soppeeku ponkalam golo rek ñoom nag na ngay xàmmee ñañ soppeeku golo waaye nag nday saanam ñañ soppi golo ñoom xàmmeewuñu leen ñu ne leen añu de teregoon nañ leen ku ñu yëngal seen bopp ya di fóon seen kii léegi nag ñu nekk ci ñetti fan rek gis nga yàlla jaar naag siif fu ne siif dañoo bon dañoo bon lu yàlla bind siif ñoo ci gën a fekk kenn ci ñoom mi ngi des ci àdduna rek àdduna bi duñ nekk ci jàmm ndax benn siif mën naa tukkal àdduna léegi nag aaya bi tegu ci inna allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan xissa la bu yéeme muy tamit fu yàlla jaare tarjif rek ci wan leen bijjiwu bëtt ngir seen ak bon wa id qaala Muusaa li qawmihi wa id qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum waaw mooy xissa loolu mooy xissa bi xissa bii li ko waral dafa amoon nit ku baax ci banu Israil góor la mu bàyyi nag benn doom bu ndaw ba mu demee bay génn àdduna léegi nag ba mu demee bay génn àdduna mu ne soxna si maa ngi génn àdduna waaye sama doom ji ma am ak yow bàyyeel naa ko benn nag bu demee ba nekk mag danga ko jox xaleel bi nag tabaarakallaahu màgg yaayam ne ko sa papa bàyyiloon na la benn nag am ca gott ba demal nga jëli ko mu demee nag mu ne na nga ko woo ci yàllaay Muusa ak Haaruna ak Yaquba ak Yuusufa nag wa ñëw womatu mel ni ku bëgg mu war ko la xale bi nag ku topp ndigalal waajuram na nanguwul war nag wa Muhammad nag wa ñëw ba ci yaayam ne ko nag waa ngi nii mu ne ko demal ci marché ba nga jaayi ko waaye nag jaay ko ci ñetti diinaar bu doon léegi da ngay wax ne rek fanweeri mille maanaam 150 000 waaye nag na nga ñëw ci man nga diisu ko ba mu demee rek ca marché ba benn waaye na ko mën naa ko jënd ci 300 000 léegi waaye doo dem diisuwaat sa yaay mu ne ko d'accord naa 300 000 yi mais damay dem diisu sa yaay mu ñëwaat ci yaayam mu ne ko gis naa ko fay 300 000 mu ne ko demal nga jaay ko mais na nga ñëwaat diisu ma ko mu ñëw kooku ne ko mën naa 600 000 mais man doo demaat sa yaay mu ñëwaat mu ne ko d'accord gis naa ko man 600 000 mais dama ne ko foog ma diisu la mu ne ko demal nga ne ko man 900 000 mais nga ñëwaat diisu ba mu ñëwee mu wax ko mu ne ko mën naa ci 1 million 200 ci la ko yaay ji ne ko kooka malaaka la li muy ñëw ci yow ngay nit moo tax mu sol mu bëm nit laaj ko ne ko dama am aw nag bu ma doonoo ci sama baay lan laa ko war a def mu ne ko téel nag wi yow xale bu baax nga ku mën topp sa waajur la ndax sa dund ngi nii da nga koy xaaj ñetti xaaj maanaam guddi gi da nga koy nelaw benn wàll gi benn bi da nga koy jaamu yàlla benn bi da nga koy liggéey sa yaay sa alal tamit da ngay taxani bëccëg bi loo ci am boo ko jaayee genn wàll gi da nga koy dimbalee sa yaay benn bi da nga ci dimbale sa bopp dundee ko benn bi nga salax ko miskin yi xale bi loolu la doon def dund ku baax la ko moo tax tamit lii ñu bëgg a wax na ko jomb mu ne ko nag kon téel nag wi banu Israël am na kuñ ci rey sànni nañ ko ci benn quartier ñi ngi ko reyee Yaraax dem sànni di ko Géejawaay waa Géejawaay xëy rek gis maanaam ci wetu kan yoo ba gis ku ñu rey ñu ne waaw kii nag ñi géngante ko yéen a ko rey nangam léegi nag danañ dem ci yonentu yàlla Muusaa pour mu war leen a atte li koy war a feeñal nag kana ko rey mooy sa nag wi ci moo leen di feeñ yow nag bu leen ko jaay lu dul njëg gi mooy nañu fees nag wi lal der ba sotti ko wurus ba mu fees tepp ba kenn dootu gisatu der ba loolu mooy njëgu maanaam nag wax xale ba ca la doxoo riis kon liñ ciy déggee nekk topp waajur moo gaaw ci woomalal mu nag doomu aadama ku am sa ngërmandey waajur sa dara du jafe lool foo jublu rek yàlla defal fa sa ngërmande waaye nag ku xas ñàkk sa ngërmandey waajur koo sàkku ngërmandeem sa sëriñ la sa ku mun di doon kenn mun laa tere torox buñ la bi nga doon kaamil jox la bii nga sangoo ko bii nga naan ko tamit dara mun laa tere torox yaa ngi li ñuy jariñoo waaye nag yow mënu koo jariñoo parce que nekkoo fi nga war a nekk te ku nekkul foo war a nekk nag alquran du digee ko fa ñu la fekk fi nga war a nekk moom da ngay nekk fi nga war a nekk dama ñëw fekk la léegi nag loolu lay wax si nii waaye da nga koy xaddam ca kanam da ngay jël ca aaya yële ca kanam ne wa if qataltum
wa fàttalikul id qataltum ba ngeen rayee nafsan bakkan fa daaratum ngeen jengante fiihaa ca bakkan ba kenn ku nekk ne yaa ko rey waaye wallaahu yàlla muxrijun aji feeñal la maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuna di ko nëbb de yàlla dina leen xamal ki rey nit ki de léegi nag bañ ca gengantee quartier bu ne di ko geng sa morom famille bu ne di wax ne yaa ko di ko geng sa morom lañ daw ñoom ñëpp ñu waaxu ñëw ci Muusa ne ko ñun de dafa am ku ñu rey ci ñun te xamuñ ku ko rey ñi lay ñaan nga dimbale ñu ñaan nañu sa borom mu waxal ñu kan moo rey ki ñu rey ci ñun moom lay wax si nii ne wax fàttalikul is qaala ba waxee Muusa li qawmihi ñeen nitam ña di ko laaj ne ko dafa am ku ñu rey ci ñun te xamuñ kan moo ko rey Muusa ne leen inna laaha naka yàlla ya'murukum dana digal leen an tasbahu ngeen rendi baqaratan nag xaaloo nitam ña ne ko atataxisuna ndax dang ñuy jàppee husuwan ñu nekk ñun yëg ji ñun ñi ngi rey ci ñun bakkan nga bëgg ñoo rey loo xam nag muy ñaari bakkan qaala Muusa ne a'uuzu danaa muslu billaahi ci yàlla an akuna may bokk minal jaahiliina ca way yëjji ñi de man passé naa maanaam ñay yëjji de sama dëgg la sama kaf tamit dëgg la ñi xam ne nag Muusa caaxaan fàcc na léegi li fi sës rek mooy wuti nag dem ray ko xaaloo ñu ñëwaat wax Muusa ne ko kon nag ud'u ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sax yu bayinu mu leeral lanaa ñeexal ñu maa hiya ana lan mooy xatu nag wa moom fukki xat lay xamam ñaar fukki xat ak juróom xaala wax moom Muusa ne innahu naka moom yàlla yaqulu mi ngi wax ne innaha naka moom baqaratu nag lay doon laa faaribun du nekk nag wu màgget wala bikrun du nekk nag wu ndawe waaye awaanun aji digg doomu la bayna zaalika ci diggante mage ak ndawe fa faaloo dem leen ngeen defi maa tu'maruna li nga xam ne def na digal leen ko dem leen ngeen rey nag ba mu leen waxee dem leen rey nag wu ñu rawoon rek doy na waaye ñu nekk fa di compliqué ñëwaat nañ xaaloo ñu ñëwaat ne ko ñu waxaat ne ko u doxa ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sax yu bayinu mu leeral lanaa ñeexal ñu maa law nuwaa ana lan mooy couleur nag wa day ñuulam day xonqam day weexam wala day am couleur bu jaxase xaala wax na moom Muusa ne innahu naka moom sama borom yaqulu mi ngi wax ne innaha naka moom baqaratun nag la safraa woo xam ne dafa soon faaqihun bu ñor xomm bu ñor lawnuha melow maanaam soonam ba dafa ñor xomm te suru dana bégal naaziriina ñi nga xam ne ñoo koy xool nag woo dafa suur maanaam am couleur boo xam ne benn melo rek la ànd ak soon boo xam ne bu ñor la boo ko xoolee rek nekk ku xam nag da ngay kontaan lii kay leer na xaaloo ñëwaat nañ ne ko ud'u ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sax yu bayna mu leeral lanaa ñeexal ñu maa hiya ana lan mooy liggéeyu nag wa ndax nag wuñ tàggat wulli ko muy bay ci tool yi wala nag woo xam ne dañ koo bayal mu nekk ca gétt ga la ndax inal baqara naka kaytu nag yi tashabaha dafa lënt ngir ak bëri alay naa ki ñun waaye wa inaa naka ñun inshaa bu soobee laahu yàlla la muhtaduna way gindeeku lañ de yonent bi nee na bu ñu waxutoon wa inna insha allah la muhtaduna duñ dañ di laaj Muusa di leen wax ñi koy laaj Muusa di wax ba duñ far ba ñu gëlëm ba duñ far ray ci nag te nag ba mu leen waxee dem leen ngeen ray nag rek inna laa ya'murukum an tadhbahu baqaratan nag bu ñu rayoon rek baax na bu ñu xëyoon dayeeg benn nag bu ndaw sax ray ko baax na waaye compliqué baaxul dafa bëri ci nit ñoo xam ne yàlla moo leen bindee compliqué loo leen wax dañ fa nekk di la laaj ay détails te am na ci yoo xam ne laajut détail boo jaaree ci ay détails da ngay gën a jëfee sa bopp moo tax yonent bi ku bañoon nit ku compliqué la ba daana wax ne bàyyi leen dugg ci ay détails di ay laaj fekk benn bis dafa toog na rek yàlla farataal na ci yéen ngeen aji néegam ba benn waaye taxaw ne ko waaw ndax xat mu jot la bu ko laaj loo ndax xat mu jot lañu war a aji yonent bi noppi ba muy ñetti yoon mu ne ko fu ma xamati yem leen fa bi nga ma ba ma waxee ne xaj leen nga ne xat mu jot su ma ne woon waaw rek xat mu jot farat lay doon ci kenn ku ne yéen ngeen xaj du ngeen ko man bàyyi leen bërig laaj kanaa xamu leen ñi leen jiitu woon dara alagut leen woon lu dul bërig laaj day waral bërig waral day waral yokkat ak kañuy waral fu ma xamati xam leen fa ñi gën a na compliqué mooy jànkat tubaab bi moom koo ci owoon kenn sax ne ko man de dama bëggoon a samp fi benn mbaar rek dana fa nekk indil la mètre c'est-à-dire foog nga def ko nii li ko mooy lii moo koy téye moom surtout bu ñu la waxee c'est-à-dire moom foog mu diine da nga dox boo bëgg a dee ñu te fekk dara du sotti mu du nit man tabarkal léegi nag liñ ne wa inna insha allahu la muhtaduna moo waral bu Muusa waxaatee rek ñi xam moo tax mu ne qaala wax ne moom Muusa ne innahu naka moom sama borom yaqulu mi ngi wax ne innaha naka moom baqaratu nag lay doon laa zalul duhu nag bu ñu tàggat
mu nekk unité buy liggéey tusiru boobu dana jeexi di bay al arda suuf wala tasqi duut buy nandal di arrosé alxarsa mbay mi moom kay musallamatun lu ñu musal la ci xeeti ayib yi ak ci xeeti liggéey yépp du ko def moom la chete déet benn melo di ke nekk la chete déet benn melo fii haa di nekk ca nag wa lu dul meloom wa benn melo rek la yore muy melo zone xaaloo na ngi door ko wax ne ko al aana léegi nag jiita andi nga bil xaq ci dëgg léegi nag li ñu wax leer na naññi dem nañu ko ci nag wa bañ ko amee nag fa zabahuha reen nañ ko waaye wa maa kaadoo xawuñ woon yafalu na di ko reen ni ngir seeraayu nag wa dafa seer